mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV dal leen jàmm ci xew-xew bi ñu leen jëlalee fi nga xam moo di banlieue bi tey nag dañuy cëppeelu fi nga xam moo di Golf Sud boo leen déggee Golf Sud fii la roi des arènes The Lion King Balla Gaye numéro 2 dëkk di préparer combat bu mucc ay boo xam ni day jàkkaarloo ak ki nga xam moo di Bombardier dimanche le 8 mu nekk combat boo xam ni ca dëgg-dëgg moom la ñëpp di coow. fi nu xëyee moo di journal yi nga xam ñoo génn xëtam yu njëkk yi boo xoolee nataalu Balla Gaye di nga ko ci gis ak Bombardier mu nekk combat boo xam ni ñëpp ñi ngi xaar kan moo ci roi des arènes bu dëggantaan bi. ci biir golf nag dañuy doxantu am ñoo xam ni tàttaan nañ seen xalaat ci combat bi nga xam mooy ñëw ñu jox ñu seen gis-gis ci bis bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu fans Balla yëpp avant tout di ko ñaanal ndam. mais combat bi moom gisatuñ ci lenn loo nga xamante ne dañuy jaaxal ndax wóolu nañ suñu mër. pare nañ quoi ci entraîné nañ def nañ li waroon a def pare nañ ci li ci des yàlla mooy maye ndam te ñii ñaan yàlla may ñu ndam incha allah. ñu ngi préparé nag tous les plans pare nañ ci lépp moom bis bu rafet rek la ñuy xaar daal ñu moom jël li ñu moom dem suñu yoon ñun jàpp daan rek lañ xam daal. dëgg yàlla yal nañu yàlla may ndam xam nga ndam gën a kawe suñu njort daal ah. comme ni mu koy waxee rek jàpp daan ñibbi bëri daan ñibbi incha allah si kàttanu suñu borom ndam rek la ñuy am. dugg seen nañu ci koñ bi fii mooy kër Balla Gaye numéro 2 nataalam ngay seen ak rakkam bi nga xam moo di Sa Thiès ñu teg poster yu mag ñëpp di xaar ñu jàpp daan ñibbi le 8 juin. xool booy lu ñu ngeen di bëreel koo xam ni xool lu ñu def bandi xale yu bëri dañ ko fi bàyyi xale yu bëri dañ ko fi bàyyi ca nekkoon na roi des arènes mu am opportunité jëlaat li nga xam mooy titre bi ci yéen waaw ndax dañ ko koy yombal mais am na lu ko waaj wax nee na ko Dakaaru saf ñaari yoon morale bon lépp normal kay waaw lépp normal way lépp normal waaw parce que ñu bëri nee na dañuy bëree koo xam ni dafa bëgg a nangu roi des arènes bi parce que nekkoon na ko waaw loolu est-ce que ki téye roi des arènes bi dina yombalal loolu non mukk loolu kay xel xalaatul loolu sax parce que instant bi nii niveau roi yi moo gën a féete xale moo tax combat bi suñu bakkan yi siy teg waxtaan noonu ak ñin fa fekk ñu jox ñu seen xalaat ci combat bi waaye ki nga xam moo di Ndoye bokk ci staffu Balla Gaye joxe na xalaatam Baye Fall tamit di doomu ndey Balla Gaye jox nu xalaatam Koundou Kanang yëkkati tamit ay kaddu. waaw mënoo jël roi bi zaram ñu dem ñu daan la nga ñëw bëgg ko jëlaat ci ki ko daan non mënu nekk moom Yékini da ko daan 3 fois Balla Gaye ñëw daan Yékini 2 minutes 10 secondes kon xam nga ni ah ñaari jël ci benn takkusaan moom bëre Yékini daan ko ñetti yoon waaw mais kon faale wu Yékini moos xam nga ni mënoo faale ay Bombardier. waaw tey de moom xanaa di delluwaat di sant yàlla rek. waaw dama gis nga bind yes no sol rouge lan nga bëgg a wax non maanaam yes bi Balla Gaye moo ko moom. ay Balla moom yes bi waaw no bi. Bombardier moo ko. Bombardier waaw moom lañ defal noo ko. waaw te dama gis no bi féete suuf ba pare yes bi féete kaw yes féete kaw waaw. kon loolu leer na mais maanaam bu soobee yàlla. ci kawam la ñuy war. incha allah ñu ñooy war si kawam. waaw parce que sëñ Baara la. ku wax combat Balla Gaye numéro 2 wax wàllu business jënd ak jaay bi day am solo am na ñoo xam ni dikk nañ di jaay photo am ñoo xam ni dañuy def sérigraphie ci ay t-shirt ak ñi nga xam dañuy jaay ay mbiib loolu lépp nekkoon na ci ambiance bi. waaw ñun dañ koy tamponné dañuy fay ñu koy tamponné dañuy fay ñi koy defaral quoi. dañ leen di jox t-shirt bi noonu yéen ngeen teg ci kii bi quoi. waaw ñu wut ko ñu ko liggéey dañuy jënd t-shirt bi pour que ñu ko liggéey. am na ñuy liggéeyal Balla Gaye ci wàllu ay banderole yoo xam dañ koy taf ci bopp koñ bi ngir ñu xam ni fii nag mooy diwaan bi nga xam ni le roi des arènes fii la dëkk ñu koy jàppale. banderole laay def mooy bind fan si Balla Gaye. pour combat suba bi. pour combat suba. banderole bi da nga koy defar pour jaay ko wala pour exposer ci kii bi làmb ji. non en fait c'est mon nom sama marque la quoi. ok. sama marque la te ñoo bokk benn quartier tamit. moo loolu maay décorateur am quoi. yaay décorateur Balla. donc bi yaa ngi koy defar pour mu dem stade. non bii pour sama angle la quoi. Balla Gaye numéro 2 supporteram yi dugg nañ ba ci kër ga waxtaan ak ndaw si nga xam ni day liggéey ci wàllu ay bone di ko defar mu nekk benn artiste boo xam ni jàppale Balla Gaye moo ko ci dugal jox nañu xalaatam.
suñu mbër la ñu dëkk ak moom wax dëgg yàlla nag tamu baax ci ñun trop ñu war nag ba bés ñun ñëpp kenn ku nekk def ci sa wàll. wax nga dëgg waaw loolu daal moom mooy ci kii moom. mu mel ni yow da nga dëkk ak moom. maanaam seen kër yi dafa dend. dañoo dend ñaari kër moo jaar suñu diggante. man nag moom te nag wax dëgg yàlla muy xale bu yaru ndax nag mënoon naa yëg boppam ndax nag fi mu nekk nii moom doonatul sénégalais kese ndax international la bu ko neexul mu yëg boppam mais nag fàttew ñu ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk ak moom moo xam mooy maire yi muy paa yi muy xale yi muy mag ñi muy ñëpp gisuma ku ko gën a yaru ci àddina man gisuma ko parce que Balla Gaye booy wax ak moom bëtam yi mag buy wax ak moom loxo barke Seydina Mohamed li may wax nii damaa julli tisbaar ba pare di ko wax Balla Gaye mag buy wax ak moom du siggi xool ko day sëkk bëtam yi suuf la koy teg ba nga wax ba pare ba jeexal firnde bi mooy li tax may jël sama temps di ràbb parce que man li mooy sama liggéey tey bésam bi wutuma ci dërëm dama ko ràbb di ko jox xale yi gis naa loolu te gis naa bone yi rafet na lool xanaa daan rek ñun moom suñu mbër fu mu yàgg a jaar rek waaw mais bomb ngeen am de bomb la waaw bomb gi ngeen am de xoolal kii dañ koy daan incha allah te li si jaaxal nit ñi mooy loxo yi dafa diis kii xoolal jour ba du yëkkati sa loxo suba incha allah du yëkkati sa loxo kon daal na woon foofu fi ngeen jaaroon tafaaf ci ngeen di jaar moom waaw delloo buum ca bay ga da ngeen di xeexawal li ngeen di bëre ñaar yëpp la ñuy def le 8 juin 2014 mooy bis bi nga xam ni Bombardier nekkoon roi des arènes neen dafa bëgg a ñëw jëlaat roi des arènes bi Balla Gaye mi ko téye ci loxoom nee na loolu du ko fawee mu di combat boo xam ne ñëpp ñi ngi xaar fan lay mujjee Balla Gaye la mu tàmmal ay fansam mooy jàpp daan ñibbi ñuy xool combat boobu fan lay mujjee kon nag mbokk xarit yi ñuy seetaan fi la ñuy tàggatoo ak yéen di leen wax ni combat bi nag bu jeexee dinañ dikkaat ci ambiance bi ak li nga xam ni fa la jël ba féete ñu waxtaan ak yéen ci gi xam moo di Sénégal TV kon nag dox daje ci ay simili wala ay waxtu wasalaam.